TikTok ni di wax gaay suko pap ñu fa ay ketchup ak ni bossé param TikTok bi ki la sénégalais di wër bu ko nexé da dem France dafa ñaari fan ñew dem Amérique dafa 3 jours ñu a Sénégal and ak pap Diouf doom dayal ki la gaay wax mais noy xalaat bu ko bass bi dina wacc de non bis bi ki ñu ko tuddé moko jar machallah da ko tuddé sama xarit sama doom nday sama sérigne machallah bu ñi Ahmed borom andala bouri man serigne bobu deugalal tu mom borom doy war mais contane nañ ci yow yow bekk ci yow japp to baye inshallah yeen yalla defal la japp yow waaw bo ci nekké da ngay fexé don dara inshallah yaangi deg senegal mo dakhuru fou wallahi barke serigne bamba xam nga dekk bo nek nek ak sa jabon wallahi di gis sa yaay barke allah di gis sa papa di gis say dom di gis say mbokk mo dakh dekk bo xam da ngay teud ay at bo gis kay wallahi sedd di la ray wa racisme di la ray wa kebab di la ray wa ñom dibi bu fanan ñom tacos ñom tiebu jeun plat 10 euros Senegal di rew fal falale eh ah manuel ahmed cissé on play play mon final ci do da ça do na sulle man fi ko xamna ci ko do ci may fa ci eh wa mais lo nek tayra